أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyooti bu baax di leen ziyaara di amati mbégte bu baax a baax ci ñëwaat ci seen kanam fas yéene ànd ak yéen ci leçon informatique yooyu ñu doon def di ko def vidéo ngir leeral ci benn application boo xamee ne gis nañ ne am na njariñ te it nit ñi soxla nañ ko. application bi nga xamee ne nag moom la ñuy leeral moom mooy application bi ñu woowee Microsoft Publisher. Microsoft Publisher dooruñ ko présenté ndaxte jëloon nañ benn leçon boo xamee ne jiitu woon na boo xamee ne leeral na lan mooy Publisher, waaye it leeral nañ yenn ci détails yi nga xamee ne moom moo ci aju ba rek ki nga xamee ne moom moo ko doo commencé dana xam lépp luy associaat lépp loo xamee ne lu mu war a xam la ci commencement bi rek leeral nañ ko ci leçon bi jiitu woon. bu ko defee it tey moom leçon bi ci li mu jëm rek mooy que dañu continuer ci leeral yooyu ñi nga xamee ne gis nañ ne mi ngi ci biir Publisher, ñu leeral ci quelques outils yoo xamee ne rek dañ koy faral di utiliser lu bëree bëri bu ko defee rek ngir mu gën a compléter leçon bi nga xam ne jiitu woon nañu def ko. tey nag di benn fan Shawwal nga xamee ne maanaam dimb la woon korite ñu ciy profité waale di ñaan yàlla mu jéggal ñu te nangul ñu mboolem jaamu yàlla dañu def ci biir korite gi ak ci koor gi di ñaan yàlla mu may ñu yàgg ko fekk at yu baree bari te lépp di ànd ak xewal ak jàmm waaye lépp di tegu ci li neex yàlla ñu koy fekk at yu baree bari. boo ko defee Microsoft Publisher gisoon nañ semaine bii jàll wala boog bu démb di barki démb ñu doon wax présentation bi nga xamee ne moo wàcc la mooy Publisher. waxoon nañ ne leen bokk na ci li nga xamee ne moom mooy lu mënta ñàkk ci kiy jëfandikoo Publisher mooy mu tànn paasam ba pare doo ko commencé liggéey ji nga xam ne mu lay def. bu ko defee tey moom duñ ñëwaat ci di daanaat ay paas wala di ci leer dara waaye dañuy commencé direct rek jël quelques exemplaires yoo xam ne dafay gën a compléter leçon bi nga xam ne jiitu woon na ngir ki nga xam ne moom mooy xool vidéo bi gën a comprendre lan mooy fonction bi nga xamee ne Publisher am na ko. waxoon nañ leen ne leen moom dalay proposer lu bare bare ay modèle ay exemplaires yoo xamee ne dañ koo defar ba pare bu ko defee ne yow yaay xool ba gis exemplaire bi nga xamee ne bëgg nga ko nga daal ciy dugg mën see def ay liggéey. bu fekkee ne it exemplaire yi mu la proposé gis nga ne neexu la mën ngaa xool yeneen autre taille de page nga xool fa modèle yoo xam ne moo nga bëgg moom it loolu jaaru nañ ci. kon tey modèle yi ñuy jël bokk na ci exemplaire yooyu bi ñu woowee calendrier. calendrier moom buñ ci duggee dañu fekk ci biiram ay façon modèle calendrier yu baree bari waaw boo xoolee benn boo ci cliquer rek boo xoolee ci biir fii nii da lay defal lu ñu woowee un mois nga xam ne moom benn année lay nekk. boo xoolee fii ci koñ bi da lay defal fii ñu bind lan une mois par page comme ni ngeen ko gisee nii ci koñ bi mooy que ni mu nekk lan une année par page. buñ zoomee ci page tuuti boo xoolee nii moo nekk nii ñu gën koo zoom pour mu gën a leer mooy gis ngeen moo nekk nii ñu bind fi lan une année une mois par page. bu ko defee une mois par page bi boo ko tànnee fii ci suufam am na lu ñu woowee une année par page yow yaay xool ba gis bi nga xam ne moo nga bëgg. bu fekkee ne it fii ci kaw dañ fi tànnee li ñu woowee lan couleur bi nga xam ne yaay xool couleur calendrier boo xool fii dafay changé gis ngeen ni muy changé bu ma ñëwee di ma changé fii beneen couleur tànn fii beneen couleur gis ngeen boo ñëwee fi demee gis ne mi ngi changé. bu ko defee it ci fii ngi mën nga fee tànnee li ñu woowee type de police bi nga xam ne bu dugg ci calendrier bind bi noonu lay mel yow xool ba gis bi nga bëgg. fii nii ci ngay tànnee ndax dafay nekk paysage wala dafay nekk portrait moom it leeral nañ ko ci leçon bi jiitu woon. bu ko defee it yaay xool ba gis bi nga xam ne moo nga bëgg. bu ko defee it boo ci tànnee benn fii nii ci ngay définir date bi nga xam ne moo nga war defal ci calendrier mooy définir date bi. bu ko defee ci date boobu bu ñu ñëwee ci kii bi boo xoolee moo nekk nii gis ngeen mu defal ñu ko fii mu defal ñu lan li ñu woowee lan ñu ngi ci juin 2019. bu ko defee fii ngay yokkee 2020 wala nga wàññi yaa xool ba gis date bi nga xam ne moom ngay defar nga ok ci daal koy commencé defar. bu ko defee bi mooy lan date de début bi ak fan lay yem bu ko fan lay yow yaa koy désigné ne ko na yem date sangam bu la neexee décembre bu la neexee ça dépend ci date bi nga xam ne moom nga bëgg.
bu ko defee ginnaaw bu paree ci foofu bu ñu tànnee ci paysage yi dañu ñëw tànn fii une mois par page wala une année par page. bu ko defee yenn quelques réglages yi nga xamee ne dugal calendrier événement yeeg yooyu mooy dugal calendrier ay événement ak utiliser disposition de droite bi à gauche wala yooyu sans départ ci ki nga xam ne xëy na fekkee ne arab wala yi sans départ ci kenn moo ko utiliser mu tànn li nga xamee ne mun la bëgg a tànn. bu ko defee ngir bañ a guddal loo rek ginnaaw boo xamee ne gis nañ ne tànn nañ yooyu yëpp ñu ne nañ tànn une année par page ndax une mois bi xëy na bu fekkee ne enragé wu la man nan tànn une année bi ma tànn une année par page. yéen ngi bu ko defee boo xoolee mboolem calendrier yi si nekk yëpp rek da ko defee une année par page yoo xam gis li nga ci bëgg nga cliquer ci exemple ma ne man kat bëgg naa calendrier bii dama ciy cliquer ci kawam 2 fois wala nga ñëw cliquer benn yoon bis fii ñu bindi carrière ci kon mi nii nga daal ñëw. bu ko defee boo ko bësee dala koy insérer ci sa page comme ni nga xamee ne nu nga ko sàkkoo ci moom noonu la koy insérer ci sa page nga xam ne calendrier bi dala ko defal ba mu pare waaye nag am na quelques modifications yoo xam ne aajowoo na ko ndaxte dalay wan ne la fii nom de organisation mooy bu fekkee ne xëy na calendrier bi da nga ko defee ab organisation dafay ajoo tur wala bu fekkee ne nga ko def ab société wala bu fekkee nga defee maanaam benn koo xamee ne dafay liggéey ci dara sàkku ci pour nga defal ko kon bu waa mënut a ñàkk nga defal ko ci yooyu nga xam ne moom lay ajowoo. bu ko defee bu ñu seetloo fii nii dañuy xool information yi nga xam ne xëy na ajowuñ ko ñu dindi ko exemplaire bu ñu xoolee organisation bi fii dafay indi ak symbole bi damay cliquer ci kawam lu ma cliquer ci biir texte bi nii. ndax bu ma supprimer fii nii texte bi lay supprimer waaye du supprimer jëmmi zone kii bi waaye damay cliquer ci kawam nii ba yëpp ko ñëpp ñëw waaye bés bii supprimer ci clavier bi ma daal koy dindi ma bësaat bii nii cliquer ci kawam nii bés clic droite bu defee daal bés lan bés supprimer la objet wala ba nga bés bii supprimer ci clavier bi sans départ ci bi nga xam ne yëpp dama koy dindi daal ci insérer sama propre information yi nga xamee ne moom laa ci bëgg a insérer ngay cliquer ci kawam mu cliquer wu ma doog a cliquer wu léegi nag supprimer naa mboolem li nga xamee ne page bi bu ko defee 2019 gi mën naa ko bàyyi nii ndax xëy na moom soxla naa ko ndaxte moom wax dëgg yàlla ni mel nii noonu laa ko bëggee naa ko bàyyi nii. léegi li ci des mooy lan ma commencé nag di xool man waaw man lan calendrier lan laa defal pharmacie laa defar wala boulangerie laa defal sans départ ci li nga xam ne moo ngay defar. ma ne exemple man damay defar li ñu woowee quincaillerie sans départ ci nga defar quincaillerie léegi man li ma ko defar léegi mën naa ko def boulangerie pour rek wax ji gën a gaaw ma ñëw ci insertion mboolem lu aju ci wàllum lu ñu dugal ci page bi di ko ci insérer fa lañ koy fekk ma ñëw ci insertion lan laa fay def insertion soxla naa fa photo waaye soxla naa fa ab texte boo xam ne moom lay bind ci li may def ma ñëw ci li ñu woowee lan word art lan moo tax ma daal word art bii rek moo fi nekk déedéet bu ma neexee man maa tànn zone texte bii bu ma neexee man maa tànn bii nii bu ma neexee man maa tànn ci forme yi benn waaye nag la moo tax ma tànn word art ngir ne word art dafa am ay façon mbind yoo xam ne dafa rafetaay boo xamee ne dafay gën a jox taar sama page bi ngir mu gën a rafet mbind mi ngi ci bind moo tax ma di ko tànn waaye bu la neexoon nga tànn yeneen ñoo xam bokkut ak yooyu bu ko defee yii yëpp ay façon word art la yaay xool ba gis bi nga xam ne moo nga ci bëgg exemple ma ne kat man bëgg naa bii nii yaay ma cliquer ci bu ma ci cliquer damay indil boîte de dialogue bii mu ne waaw votre texte ici mooy que ni mën ngaa commencé bind sa texte bi li nga ci bind ma xool man laa ci war a bind exemple ne ma bind boulangerie waa kër ma supprimer kii bi dama ko boulangerie waa kër Serigne Ndam espace fii fu mu gën a sori Serigne Ndam Abdourahman Lo exemple bind naa li may bind sama texte par lan moo ci des bu ko defee fii nii ci koñ bi fii nii police bi si ngay tànnee type de police bi comme ni ko jàngal ci wut boo xoolee bu ma koy changé fekk di changé yaa xool ba gis bi nga bëgg changé pàcc bi nga xamee ne moom nga bëgg yéen a gis bu dee ci fii taay bi ci lay xoolee wàññi taay bi mu gën a tuuti wala bu la neexee nga gën koo rëyal mu nga changé pàcc loo gën a rëy muy gën maanaam naa ko wàññi nii fii nii ci laa ko defee mbind mi xaw a dijji wala boog mu xaw a sew mooy dijjal mooy dañu woowee grand moom amoon na ci outils yi ñu fekk ci groupe de police bi booy italique moo nekk nii mooy mbind mi dafay xaw a mel na xaw a jeng tuuti wala mu xaw a jub sans départ ci ni nga xamee ne nangoo bëggee pare naa ci li may bind ma de bés li ñu woowee lan ok bu ko defee boo defee ok da nga gis ne indi na ko moo nekk nii yéen a gis waaye moo nekk nii mooy boulangerie
waa kër Sëriñ Abdourahmane Lo yaa xool fu la neexee nga posé na wala neexee nga posé na ko fii boo neexee nga wàcce ko ci ba ci suuf yaa ngi gis ça dépend ci ki nga xamee ne moom mooy def mbindam bu dee fii nii bu ma amee leen lu ma ci bëgg a modifié waat ci biir texte bi nii bu ma cliqué du ma indil waaye damay ñëwaat ci fii ñu bind lan modifié la texte dina gis ci lay cliqué mooy ci cliqué mu indi la ma ci biir fi ma nekkoon man ma duggaat ci biir fii ma def fii entrée ngir lan ngir mën a mën a def ay modification yoo xam ne mu la bëgg ok waat gis ngeen de fii nii wàcc naa ma wàcce foofu dara bu rëyee nii mën naa ko gën a wàññi mbind mi ça dépend ci ni nga xam ne nangu ko bëggee exemple yaa xool ba gis fi nga ko bëgg a teg fii laa ko bëgg a teg nga def ko fa bu defee bii tamit man boo neexee ma ñëw cliquer ci yii nii fekkee ne nii laa ko bëgg a bàyyi ko fii bu ko defee nag bu ma xasee ba bind nii ba pare nag moom bu ma teggee nii da ngay gis ne am na outil yoo xam ne dafay am ci biir Word waaye dafay nëbbatu waaye toujours boo cliquer ci kawam nii dala koy tijjilaat wala nga ba ci kaw format bi mu indi la ko bu ko defee boo tijjiwaatee nii fii forme bi mbind mi boo neexee nga mu nekkee nii boo neexee mu nekk nii boo neexee mu nekk nii ça dépend yaa xool ba gis ni nga xamee ne noonu nga ko bëggee exemple bu fekkee nii laa ko bëggee wala bu fekkee nii laa ko bëggee ça dépend ci ni nga xamee ne maanaam kii liggéey noonu la ko bëggee nga mën a ko man nii laa ko bëggee exemple yéen a gis ma daa koy teg nii bu la neexee tamit mbind bi boo xoolee dafa ñuul bu la neexee mën naa changer forme bi style bi beneen façon mu nekk comme nii wala mu nekk comme nii wala mu nekk comme nii ça dépend ci ki nga xamee ne moom mooy liggéey mooy xool ba gis li nga xamee ne jàpp na dara rafet na ci moom mu daal koy kii mën naa ko bàyyi nam nekkee woon bu njëkk ba du changé moo koy changé kon pare naa ci mbind mi mën naa ko teg nii fekkee ni nga ko bëgg a tegee wala mën naa ko jégal nii ci kaw nii dégg mu nekk nii léegi lan moo ci des mooy que ni ma dem insérer photo ki nga xam ne mën la bëgg a def ci sama page bi ma ñëw ci image comme ni ñu ko jàngoon ci Word ni ñuy insérer photo yi rek nga xool sa photo yow fan nga ko def ça dépend nga wër ba gis photo yi fan la nekk xam nga dem ci bureau bi xëy na am na image boo xamee ne nekkoon na si ndam demando moo nekk nii ma daa ko ci cliquer exemple boo xoolee image ba nekkee nii moo nekk nii bu dee image bi nii mel nii boo neexee mën naa changer disposition bi mën naa ñëw def ko ni mu nekk nii wala mu nekk nii yii yëpp yu mbir la yoo xam ne duñ ci taxaw lu yàgg ndaxte leeral nañ ko ci bi ñuy jàng Microsoft Word ak yi ci aju bu defee mën naa naataane bii nii taille bi mën naa ko wàññi ndax xam nga ci Publisher comme ni ñu ko waxee woon moom du pour saisir texte yu gudd yi wala image yi toujours rek image bi ñëwee mën na koo ko def image bu yem rek boo xamee ne du jël espace bu rëy nga xam dafay yem rek mën naa ko jël nii texte bi ne boo xoolee texte yi guddul bu neexee nga wàccuwaat ko nii ma demaat ci lan demaat ci insertion ñëwaat ci image lan laay soxla ci image bii pas damay xool man li may liggéey pour lu koy symboliser xam nga dañoo wax ne ci informatique toujours booy liggéey dara da ngay fexe ba liggéey loo xamee ne dafay leer ndaxte image comme dañoo wax ne dafay communiquer ak ñëpp ki nga xamee ne mën naa lire mën naa ñëw na xam ne que lii boulangerie waa Casino Abdourahmane Lo la bu gisee photo bi bu mënta lire dana xam ne que lii moom mi ngi jagoo lu aju ci wàllum Casino Abdourahmane Lo bu defee ne mën naa laaj ne waaw lii moom lan lay wax lu mu ñàkk jàng bu gisee calendrier ni mu tartusal mën na koo xam bu defee waaye bu gisut luy mandargal na mbur wala dara doo xam ne kon lii boulangerie la kon il faut maanaam jëli photo dara exemple ma ñëw jël sama image may xool image bi toujours nag da ngay fexe ba image yi ngay soxla nga fexe ba am ko ba nga xamee ne boo ko soxlaa doo fi nekk di ci sonn ma ñëw ci pain yi exemple ma ñëw jël fii photo bu fekkee ne photo yi ma nar a soxla dafa bari man maa jël ma ñëw cliquer fii exemple ma ñëw cliquer ci bii nii boo xoolee bii dafa rëy mën naa ko wàññi nii ba mu wàññi ko ba mu tuuti wala koy positionné nii bu fekkee ne benn kese nga soxla mën nga ko bàyyi ne bu fekkee na nga ci soxla yu bari kon mën naa ko wàññi rek ngir amaat yeneen image yoo xamee ne moom du rëy yéen rëyaay wi ma duggaat foofa ñëwaat jëlaat façon bi exemple mooy boo xawee rëy mën naa ko wàññi nii tuuti ñëwaat daa koy positionné nii bu fekkee ne doyut nga demaat foofa xoolaat fii yeneen façon toujours rek yaay xool ba gis yi nga xamee ne doy na ci yow bu fekkee ne doy na nga wàññiwaat nii bu fekkee nga bëgg a jëlaat yeneen ma demaat insertion ñëwaat ci image ñëwaat ci lan ñëw ci jëlaat beneen façon mburu exemple pour ñu sant jaaxate rek ngir mu gën a bëri léegi pare naa ci insérer samay photo yi nga xam ne moo aju ci communiqué bi nga xam ne dafay def ci ki nga xam ne mënut a lire bu gisee mu réer nag xelam dana dem ni kat ci ne xëy na kii ab boulangerie la wala lu aju si wàllum loolu la jaayu mburu ak yooyu bu ko defee la moo ci des ma ne kat
naa da nga am defal naa sama calendrier te calendrier bi xëy na mën naa tasaaroo kon dafay aajowoo ma def ci sama adresse ngir képp koo xamee ne calendrier bi ak seen si yow ngay commandé ay mburu bu ma woowee mën laa defal ay mburu ma ñëwaat ci insertion bii pa ma nga doon jël ci Word daal ay texte di ci bind bii pa nag dama ne kon naa jël ci zone texte bi fii au lieu que ma dem ci naa jël zone texte fii ma bind fii ma bind fii sama adresse exemple fii nga bind fii exemple Touba Ndam exemple sans départ ci information bi nga joxe période de nangam mi ngi jege nangam su dee fii mu bind ci contact nga def ki nga xamee ne maanaam moom mooy borom yëf yi maanaam 77 dégg nga daal di wax numéro bi boo amee beneen Tigo nga yokk ko ci 76 def li nga ci bëgg a yokk bu amee 33 nga daa ko ci def sans départ ci li nga xam ne mooy information yi nga bëgg a joxe bu ko defee moom kii bii nga indi moom it texte bi boo xoolee ni mu nekkee nii sans départ ci ni nga ko bëggee rek bu la neexee nga sélectionné ko ñëw ci alignement texte bi fii ci alignement bi fii du ko fii nii mu nekk ci digg bi nii wala mu nekk ci kaw sans départ man naa ko def nan mu nekk ci digg bi nii rek yem ci suuf bu defee couleur texte bi ni nga koy couleur yi moom comme ni ñu ko jàngee woon rek ci couleur yeeg yooyu mën na ñëwaat ci akay xool couleur bu ñu neex yëpp ay façon couleur yoo xam ne yaa xool ba gis couleur bi nga bëgg exemple bii laa bëgg ma ci bàyyi bii forme bi boo xoolee benn zone texte la waaye dafa am benn remplissage bu weex boo neexee man maa changer remplissage bi nii daf ko remplissage bu mel nii wala mu mel nii sans départ ci remplissage bi nga bëgg sans départ rek boo fekkee ne bëgg benn remplissage man nga ko bàyyi ni mel nii contour yi tamit wala nga defal ko ay contour yu ñuul wala boo neexee dafa la sans contour nga xam ne minimum am contour lii yëpp wax nañ ko ci wër kon du jar ñu ci taxawaat di ci gën a yàgg léegi nag information yi nga xam ne soxla naa ko yëpp def naa ko ci lan moo ci des ma ne kon xëy na sama page bi ni mel nii bëgg naa mu gën a rafet dama ko bëgg gën a décorer ma ne kon fan laa ñëw léegi comme fii ñu woowee leen création de page yéen gis ma cliquer ci création de page boo xoolee ci kaw fii nii yii nii am na yu ñu ci tànnoon bi ñu nekk ca biir bi ñuy tànn calendrier bi am na fi ñu tànn yii yëpp bu la neexee bu fekkee tànnoo ko bu la neexee ma ngaa bàyyi ba ñëw fii doo ko tànnee fii gis nga calendrier bi muy changé couleur yi yaa xool ba gis calendrier bi nga xam ne moo nga bëgg nga daal ciy bàyyi bu ko defee it bu ma ñëwee ci année plan bi fii nii ci yéen gis fii ñu benn année plan fii mën ma tànn année plan boo xam ne moo nekk sama ginnaaw gis nga sama ginnaaw page bu weex la woon waaye naa ko defee beneen façon couleur boo xamee ne dafay nekk boo xoolee yi ay couleur uni la kese bu dee fii ay couleur dégradé nga xam dafa mel dafay xaw a jaxase ñaari couleur yéen gis yaa xool ba gis bi nga bëgg nga cliquer ci bu la yi neexu tamit na ma bësaat ci foofu année plan bi ñëw ci fii ñu bind autour année plan ma daal ciy cliquer bu ma ci cliquer fii boo xoolee fii ça dépend yaa xool ba gis li nga bëgg bu dee li ñu woowee unicolore mooy dafay nekk benn couleur de page bi nekk yaa xool ba gis couleur bi nga bëgg ma tànn bu xonq bi bu ko dee bu ma tax xasee ba tànn benn nag fii mën naa nekk horizontal mën naa nekk vertical boo xoolee couleur bi ni muy changé mën naa nekk diagonal mën naa nekk diagonal haut diagonal bas wala du commun yi ça dépend yaa xool ba gis bi nga xam ne moo nga bëgg moo ci gisee ba gis ma daal ci cliquer gisee boo xoolee ba sama page bi noonu lay daal di mel waaye nga bàyyi wàll xel leen mooy que booy liggéey dara ci wàllum yu nu mel nii da ngay fexe ba toujours de texte bi di méngoo ak page yi nga ndax muy feeñ ndax boo xoolee man sama texte bi man ko loon couleur bu xonq kon bu génnee pour ni mu war a leer dëgg mën a des kon toujours rek ñu bàyyi wàll xel ci couleur yi ñuy tànn bu fekkee ma tànn bicolore mooy ko fi nekk ñaari couleur fii yaa tànn fii beneen couleur bi maanaam naa tànn fii exemple couleur bleu beneen bi fii ma tànn fii couleur boo xaw a son exemple bu fekkee nag boo xoolee fii nii ñaari couleur yi moo ci nekk mooy boo neexee mu nekkee nii boo neexee mu nekkee nii comme ni nga ko waxoon léegi ça dépend ci ki nga xam ne mooy choisir mooy xool ba gis bi nga xam ne moo la bëgg waa ci cliquer ok bu boobaa sama page bi noonu la daal di mel ni ko nooyu it noonu la mën a année plan bi ma changé ko ay prédéfini nga xam ne yaay xool couleur yi nga xamee ne moo nga ci bëgg nga xam ne yaay choisir bi nga xam ne moo ko bëgg ni ma mën a tànnee fii ay couleur ak ay prédéfini noonu la ma tànnee fii ay texture yi jàng nañu ko ci wóor bu ko defee yaa xool ba gis bi nga xam ne moo nga bëgg moo ci ki liggéey moom it sama ginnaaw page bi noonu lay mel bu la neexee tamit nga tànn yeneen façon texture yoo xam ne yëpp ay façon texture la yaa xool ba gis yi nga xam ne yëpp moo nga bëgg bu dee fii tamit mën naa fa tànn ay motif tamit yaa xool ba gis motif bi la bëgg motif bi la bëgg premier couleur bi mën naa nekk nii deuxième couleur bi fii ma tànn ko mu nekk lan bu jaune exemple sans départ ci
maa di cliquer fii bu defee bu baax sama ginnaaw page bi motif mel noonu moom la yor ñu ma tànnee motif bi noonu la ma tànnee lan la ma tànnee image bu defee ma jël beneen image fii exemple man naa tànn fii image boo xamee ne mooy nekk sama ginnaaw page ma cliquer bi da def ok te bu baax sama ginnaaw page bi bu ko defee bu baax lan moo ci nekk mooy que ni image bi nga xam ne laa ci inséré kon andi plan bi moom boo nee tamit nga tànn ay teinte yi yaa xool gis bi nga bëgg boo ci cliquer boo fii ma nga changé couleur bi fii te bu ma ok fii mu yaa di yor teinte mel noonu kon yii yëpp ay façon la yoo xamee ne kenn du ci wax ne force bi nga war waaye toujours yow miy liggéey yaa xool ba gis ni nga xamee ne noonu nga ko bëggee daa ko ci def bu ko defee it li ñu wax ci calendrier bi doy na ndaxte mboolem liggéey ji ngay liggéey bu la neexee nii nga ko defee nga xamee ne bu doon carte membre la ni nga koy defee sans dépasse yi fi ne bu moo neex ma changé portrait bi nii mu nekkat nii waaye boobaa kon na ma ko liggéeyoon yu bëri day yàqu ndaxte ni ma ko inséré moo tax toujours rek ba ngay daan page bi sa commencement ba fexeel ba lépp jag nga ne boo ñëwaatee si page bi du aajo may def ay post rek yooyu te fexeel lépp pare na moo tax mun naa ko bay waa ci li ñu woy lan ci orienté mu nekk lan paysage mu nekk nam nekkee woon bu ko defee bu mu bësee changé modèle bii nii mooy gën a xëy na calendrier bi xool na dal waaye gis naa beneen bu ko gën a rafet man damay tànn beneen boo neexoon na ñu changé ko gis ngeen bu dee boo fii dana am appliquer le modèle à la publication actuelle wala boog da ngay créer beneen nouvelle bees da ngay créer beneen bees yaa def ça dépend ni nga bëgg naa cliquer bi ci kaw ngeen xool ni muy def bu boobaa damay indil beneen bu bees gis nga waaye nag yeneen photo yi nga xamee ne mi ngi ci inséré ak ci fii dama ko indil fii ak contact bu la neexee nga ñëw di insérer boo ci cliquer rek bu dee boo cliquer ci kaw sax daanaka man mu dem boo cliquer rek bu defee après ma daa koy ranger waat sans départ ci ni nga ko bëggee fii tamit bu la neexee boo defee changer modèle googu ma defee ak boo daan nekk lan mu nekk portrait exemple moo xool ba gis bi ma bëgg waaye ci cliquer bii naa créer une nouvelle publication dafay nekk beneen boo xamee ne bokkut ak bi ma indi woon nga xam ne bii moom beneen bu bees lay nekk beneen bu yees boo xamee ne mboolem li nga xamee ne tamit defoon naa ko ci bee dafay indiwaat ay bés boobu boo neexee nag ma filmé yi yëpp daal ci inséré waat yi nga xamee ne moom moo nekk nii bu ko defee boobaa moom mboolem publication yi yooyu yëpp moo ciy nekk bu ko defee tamit loo ci bëgg a defaat ci ay modification yooyu yëpp boo xoolee maanaam moom moo ci nekkaat bu ko defee calendrier bi man bu ma ko tànnee ba gis bi nga xam ne moom la bëgg ba defar ko pare naa ko def mënuma appliquer waat yi bu ko defee calendrier bi naa ci insérer waat mboolem la ci nekkoon exemple rek du jar ñuy jàllaat détail par détail photo yi naa ko indi fii photo sindaa bi mën naa ko bàyyi ne mu nekk ne ci kaw léegi calendrier defal naa ko par waaye dama bëgg mu nekk ab photo wala PDF sans départ toujours bu ñu koy enregistré comme ni ñu ko jàngoon rek enregistré moom bu fekkee ne document ci doog a dugg moom premier enregistré bi moom boo ci bës ñoom ñaar ñu bokk fonction waaye kañ la ñuy wute fonction mooy que ni boo fekkee ne da nga enregistré ba ñëwaat di enregistré beneen yoon boobaa moom dañuy wute fonction ndax boobaa moom bii boo enregistré bu fekkee njëkkoon nga ko enregistré boo ñëwaatee boo bësee enregistré da koy bu directement bu njëkk ba bu fekkee nag moom enregistré suuf dafay jàpp ne yow ndax da nga bëgg a changer place ba nga bëggoon a changer wala boog da nga ko defal mu nekk beneen enregistré bees yaa xool ba gis bi nga bëgg exemple ma ne kat dama ko bëgg mu nekk photo ma ñëw enregistré suuf bi fii tamit laaj fan laa ko war a enregistré ak tur wi yoo xam ne gis bi nga bëgg ma ne ko tur wi naa ko bàyyi ci composition mooy tur par défaut bi nga xamee ne comme ni nga na amee ci bëgg sotu Word ñu bind ci document fii tamit composition ngay am mais bu ma bësee fii ci frais bi fii nii may indil ay option yu bëree bëri ndaxte PDF nga bëgg a def wala boog ndax danga ko bëgg a def mu nekk page web wala sans départ wala photo bu fekkee ne JPG wala ñu woowee PNG yëpp ay façon photo la yaa xam gis nga bëgg maanaam ko JPG bu ko defee fii foo ko enregistré rek boo xoolee bu baax ma enregistré ci bureau bi exemple waaye ok bu ma génnee nii xool wax ndax enregistré wu na waaye boo xoolee moo nekk nii photo la gis nga boo xoolee da koy def mu nekk forme photo nga xam ne bu ko envoyé sur réseaux sociaux yi ak yu ni mel boobaa moom du am benn problème kon calendrier moom bu la neexee it mën naa nekk sa propre calendrier boo xamee ne du nekk comme yi waaye kon bu nooy def dafay nekk loo xamee ne da nga koy créer sa bopp comme ni nga xamee ne comme ni ñu ko waxee woon ne la bu ñu duggee ci biir application bi yii mu ñuy proposé nii bu ñu neexut mën nañu wàcc fii boo xoolee yëpp ay façon taille yoo xam ne dañ ciy def ay calendrier yaa xam gis nga bëgg bu la neexee de mën nga dem fan jamono ci auto taille
créer fa sax bopp propre calendrier boo xam ne moo nga bëgg. kon loolu mooy li nga xamee ne moo aju woon ci calendrier bi. bu ko defee it niñ ma defaree calendrier noonu lañu defaree carte visite du jot ñu ci jaar waaye benn bi rek lay doon da ngay supprimer benn bi. après nag ban modèle la ñuy defaraat mooy dañuy defar benn modèle comme tey jii exemple dafa am ku ñu wax ne kat dañoo comme wala sax ñun ñoo ko soxla ni ko démb moo nekkoon Korité gi ñu soxla woon bind ay photo yoo xam ne ci bind ay lettres yoo xam ne comme ni nga xam ne moom lañu baaxoo di am ñu def naan bonne fête de Korité bal ma ak bal naa la comme ñoom ma bëgg def benn photo boo xam ne ma ko tasaare ci réseaux sociaux yi dama ñëw ci may xool man li ma soxla nan ban taay la soxla la war a toll bu fekkee ne da ngaa bëgg mu nekk comme ay carte visite mu nekk yu ndaw sans dépassé bu fekkee ne bëggoo yooyu mën war gu fii ci auto taille de page yaa xam ba gis li nga bëgg man kat man bëgg naa mu nekk comme forme A5 moo xam ne moom bu ñu xaajee A4 bi waaye nag dafa nekk portrait waaye ci kii liggéey exemple bu fekkee ne benn kese moom nga ci bëgg a defar maanaam ma ñëw fan comme ni ñu wax fee rek tànn couleur bi forme mbind mi pare naa ci nga bés fii ki liggéey créer ma la koy créer ci sa page ginnaaw bu ko créer ci sa page texte bi ten lan la war a jëm mooy que ni ci wàllum baalu ak Korité ak yooyu ma ñëw ci insertion xool fi benn forme bu rafet boo xam ne xëy na jàpp naa rafet na ci man ma bind ci lan exemple bonne fête de Korité exemple boo ci bëggee yokkaale arabe sax mën naa ko ci def ba bind fii mën naa ko waaye ci France bi nii rek bàyyi bi def benn bi ndax benn bi daanaka boo xasee ba xam benn bi rek yëpp dinaa ko ñoo yem mais ki liggéey nii bu defee boo xoolee gis nga ni mu la ko indilee nii bonne fête de Korité gi ni mu mel boo neex mën na wàññi taay bi fii moo nga ne damay wàññi rek lees yi ci forme bi laay wàññi nii rek au lieu que ma ñëwaat fii di ko wàññi taay bi waaye mën naa ko wàññi fii forme bi ni mu mel ni mën naa ko changer fii mu mel nii wala sans dépassé ni xam ne noonu la ko nii laa ko bëggee maa koy yëgal ci kaw nii mooy def fii bonne fête de Korité exemple ma ñëwaat ci insertion xool fii li ma war a bindaat ma ñëw naa jël fii forme bi jël fi benn forme boo xam ne ci laa bëgg a bind li ma bëgg a bind sans dépassé li nga xam ne moo nga bëgg yaaxal ba gis li nga xam ne def nga ne maam dana baax ci yow pour nga bind fi ma ñëw daan naa jël lan naa jël lu mel ne exemple naa jël bii exemple sans dépassé rek toujours rek maanaam dañu jox exemple rek daal koy dessiné fii nii nga bind ci Korité jàmm comme texte bi di jot ñu ko gudd ndax ngir gën a guddal bind ci Korité jàmm dégg nga comme ni nga ko defee rek baal ma àq baal naa la yàlla boole baal exemple bind ci say wax ak li nga xamee ne ñaanal ko mu ngi sans départ ci li nga xam ne nga koy def boo neexee taxi mën naa ko ñëw mu ñëwaat ci format fii nii def ko mu nekk fan mu nekk ci digg bi nii yeneen gis nekk ci digg bi mu ñëwaat ci accueil réyal ko ngir mu gën a rëy ndax dafa gën a tuuti nii gis nga ni mu tuutee nii ngir mu feeñ ñii baax na bu dee forme bu fekkee ne baax na nii nga ko bàyyi nii toujours rek minime yi li tax ma koy kii moo def xonq yi comme ni ko waxee woon da koy considéré ay njumte waaye boo ci cliqué ci kawam bés clic droite da lay proposé fii na la ndax yow bëggoo bind lii bu fekkee ne bëggoo bind lool mën naa ko ne ko ignoré te waaw ma dindi la yëpp am jeex yëpp mën na ko dindi clic droite ma proposé li lay proposé nga def ignoré tout ignoré boo ci def rek naa def pas naa taxaw fii bu dee forme bi mel nii bu ma cliqué ci kawam 2 fois rek muy ni ma fii ay façon couleur yoo xam ne bi la bëgg ça dépend ci nga xam ne moo ci am mën naa bàyyi bi exemple comme ni nga mën a amee fii ci biir fii na la mën a amee fii ay couleur mais benn dossier boo ak sa morom dégg nga de forme bi dama ni mel nii comme boo ko bëggee modifier abron ab ellipse comme ni ko doon amee fee wala point yi la bëgg changer comme point yi nii ma yokk fii comme nii ça dépend ci ni ñu ko bëggee nii baax na bu defee ma yatal nii tuuti léegi lan moo ci des moo ko ne ma jëlee ay photo yoo xam ne dafay wane ne ñu ngi ci ci wàllum jaamu yàlla yeeg yooyu prière wala joom li ñaan sans départ ci
photo yi nga xam ne da koy symboliser ma ñëw ci xool fii photo yoo xam ne jàpp naa ne am na ci exemple ma ñëw ci sama fii am na ci photo yoo xam ne gisoon naa ci ñu bind ci lan islam photo wala ay mosquée yaa xam ne gis nga xam ne moo ko bëgg léegi nank ñëw ci islam photo gi xool wax ndax dinaa gis photo boo xam ne dana mën nga boo xoolee bii kuy julli la ba cliquer bu fekkee yu bari laa soxla rek ma cliquer ci yu bari rek pour ma ko décorer sama kii cliquer damay cliquer li ñuy woowee contrôle te pour section yu bari après ma insérer wala bu ma bësee insérer yëpp lay insérer ndoo yëpp yi ma bës contrôle yëpp waaye mën naa ko wàññi ko ba taay bi kii bi peut-être fi ne boo ma wàññee ko yëpp wàññee ko ndoo yëpp demandoo bu ma bëggee jël benn nag def ci benn liggéey nag man mooy def damay cliquer ci kaw page bi nii ba mu dañ ma jël bii ñëw daal di pousse teg nii dégg nga mu nekk forme romb yi yaa ngi gis bii tamit ma jël ko def ko nii def ko nekk forme rond yaa ngi gis bii ñëw jël ko teg ko nii moo xool beneen façon bii may kurus gi ma jël ko def ci nii ça dépend ci ni nga xam ne noonu nga ko bëggee wala boo ci amaatee yeneen yoo xam ne xëy na loo ciy wax lii yëpp ay exemple la rek maanaam duñ ci sori dañuy def exemple rek pour rek nga gën a xam maanaam bu fekkee am na loo ci wax ci ay balaax wala nga am na ngi ñaanal ñu fekk ko at yu bari nga mën nga ko cee def bu ko defee it bu ma paree ci loolu man may def mën a xaam ñëw defar sans page bi moom toujours rek yaa xool ba gis ne xëy na bu la neexee ma nga war a njëkk tànn ma ne ma nga mujj ko tànn yaa gis bu neex mën naa tànn bii bu fekkee neexu man maa tànn ci motif wala ci texture yi fii benn boo xam ne jàpp naa rafet na ci man balaa jee cliquer ngeen nii la mel balaa di bàyyi nii bu fekkee ne maanaam page bi benn kese laa soxla fii nga xam ne maanaam bu ma ko defee PDF mën naa ko bàyyi noonu waaye bu fekkee ne bëgg na ma insérer beneen page boo xam ne kii la mën na def page vierge lay créer fii beneen page waaye boo gisee ci flèche bi fii nii da ngay am ay option yu bari ndax da ngay insérer beneen page boo xam ne dafa vide wala ndax da ngay insérer la page double nga xam ne moom beneen lay nekk beneen fi nekk bi wala boog ndax da ngay insérer benn page que da ngay insérer sans départ ci li nga xam ne boo xoolee bii moom comme bii mooy première bi bii mooy deuxième bi mooy troisième bi toujours rek yaa xool ba gis li nga xamee ne moo nga bëgg a insérer ci sa page bu ko defee pare naa ci lii bu ma nee xam naa ko enregistré def ko forme photo envoyé ko mu bëgg envoyé ndokkeel ko envoyé ko ñëpp ñu réseaux sociaux yi bu ma nee mën naa ko bàyyi noonu sans départ ci li nga xamee ne noonu nga ko bëggee bu ko defee it buñ ñëwee ci blog yii nii yaa xool ay composants yoo xam ne fii gis nga ne xëy na dana rafetal si kii benn photo exemple nii wàññi ko nii ça dépend rek yëpp du obligatoire waaye yi xëy na boo ko soxlaa moo tax may wax boo nee ma ñëw ci calendrier bi moom bi dafa calendrier xam nañu koy soxla bu fekkee dañoo ñëw ci bordure ak orne yi moom dafay gën a rafetal si kii bi yaa xool ba gis kenn ni nga ko bëggee cliquer ci kaw nii ñoo teg ko fii exemple wala may teg ko fii dañu ngi gis maanaam yenn page yi couverture yi ñu defal ko ba rafet dañuy ñëw fii dañuy ñëw ci création bi rek waaye ci instance bi daa ko wax ñëw ci bodi orne yi daa ko def daal ci defar yoo xam ne maanaam da koy rafetal maanaam yëpp mu muur fii yëpp sans départ ci nga xam ne nga ko bëggee pare naa ma ñëw ci enregistré fekkee na application bi da nga bëgg a enregistré document bi kon da ngay ñëw enregistré comme nii mu laaj fa nga ko bëgg a enregistré indaa ma ne ko enregistré ko ci bureau bi da ko enregistré na ko léegi bu fekkee ne document la ko bëgg dama bëgg am nekk photo ñëw ci enregistré suuf boo daal ñëw ci suuf ñëw def ko lan JPG wala PNG ñaari def ay forme photo la maa def lan ñëw daa ko tànn fu laa koy def ci bureau bi maa def lan ok vraiment daal ma koy enregistré maanaam bu ma génnee boo demee foofu boo xoolee bii nii photo la waaye it am na beneen boo xam ne moom la mujj enregistré boo xoolee ci bureau la ko enregistré dana ko indi boo xoolee ma nekk nii boo xoolee bii mooy kii nga xam ne foo ko bëgg a envoyé rek nga ko envoyé sans départ ni ko defee ba tey it nañu ma defaree fii ñoo nañ fi defar benn forme benn inauguration luy am dara comme tey ko doon tijji jàkka wala ko doon tijji ab restaurant wala ko doon tijji
daara sans dépend ci li nga xamee ne moom la bëgg a def wala benn magasin daal nañ defa benn intégration bind ko moom it dañuy ñëw ci insertion ñëw jël ci wut aar bi fii benn façon bind boo xam ne gis nañu rafet na ci ñun exemple ñun nañ jël bii ñu bind ci lan inauguration lan la ñuy inauguré inauguration lan la ñuy inauguré ñu nañ inauguré restaurant comme ni nga doon defee ci leçon yi rek restaurant soxna jaar exemple comme niñ ko doon defee ci leçon yi rek ngir bana ñu changer sujet soxna jaara busu exemple numéro yi dafa rëy naa ko wàññi boo neexee mën nga ko wàññee fii boo neexee mën nga ko ci taay yi fii boo neexee mën nga bàyyi ba génn sa biti da wàññee kii ba taay bi naa ko def nii boo defee moo nekk nii gis ngeen bu neexee fii laa koy wàññee yokk ko fii bu neexee naa ko wàññee fii daa koy def da ko fii nii moom mooy nekk titre bi bu ko defee ngir gën a defar sama page mu gën a rafet ma ñëwaat foofa ci kii bi def lan di ñu woowee lan bind fii li ñu woowee inauguration exemple benn inauguration bi ni mel nii ma naataan benn façon exemple ni laa ko bëggee wala nii daanu bula bi ni mel nii dama bëgg mu nekk loo xam dafay taxawee nii comme tey exemple bi fekkoon dama wax mbind mu taxawee nii kon nii taxawee kon boobaa dama koy tourner nii waaye fekkee ne bëgg mu taxawee waaye bëgg na mu taxawee nii waaye dafay nekk par benn araf may def damay cliquer ci kawam ba mu cliquer wu ma ñëw fii ci koñ bi fii gis ngeen fii nii ci koñ bi fii ñu win fii texte vertical yeneen gis ci lay bës dafay moom boobaa da koy def lan par benn araf par benn araf boo nee fii mën naa ko gën a wàcce nii mu wàcce waaye ko nii yeneen gis bu ko defee it boo changé bëgg a changé waat forme bi wala yi sans départ yëpp boo ko changé mu changé waat ma ñëwaat ci insertion ñëwaat ci wut aar daal di jël fii exemple ma jël fii bi mel ni benn lan ma jël fii man naa jël bi exemple benn si fast food exemple ok fast food bi moom it maa koy def noonu nga teg vertical rek ngir rek lii lépp rek ma manière la yoo xam ne dama koy décorer sama page dama koy def rek moo gën a rafet bu defee ma ñëwaat ci insertion ñëw ci fii xool fi benn forme boo xamee ne gis naa ne li may bind dana ci rafet yaa xam ne gis nga bëgg exemple ma ne comme niñ buñ jëloon bannière yi ñu daal ci rëdd exemple ci lan laaj ci bind mu bind si inauguration fast food soxna jaara exemple soxna jaara buso kañ lay doon samedi ci samedi rek samedi dañoo bari ma def date bi le 9 exemple le 9 ci ban ci weer yi ñu ngi ci juin janvier février mars avril mai juin ba ne nga wax 6e mois exemple 2019 fan nga ko defee exemple ndaam pere defan ndax information yi war naa jàll ba kii nga xam ne pere defan pere l'école Al Azhar exemple nga ne ku ñëw moom foo la ñëw école Al Azhar boo xool li muy bind texte bi xaw naa ndaw waaye man toujours rek li mu ko waxee woon bind bi àggal doo ko def commencé dafa texte yooyu Al Azhar de Serigne Mouhamadou Mourtada Serigne Mourtada Khadim Rasoul Serigne Mourtada exemple
Murtada exemple rek xanaa moom da ko wóor na moom ndam li muy yaatu yaatu moom du sori école wax ne bu ñëw directement di dem école du sonn ak ban heure à partir de à partir de exemple 10 heures exemple 10 heures pile war na la fay jusqu'à kañ jusqu'à exemple 1 heure fekkee na xëy na yow yaa ko bëggee noonu 1 heure contact sa numéro pour ku ko soxla nga daal def 76 pare naa ci texte bi mën naa ko sélectionné moom it moo soxla ba mu kii ma ñëw fan ma ñëw ci format bii nii waxuma bii de bii moom mooy bii laa ñëw def ko mu nekk ci digg bi exemple yéen a gis mën naa nekk ci kaw nii dafay nag bu commencé nag daa koy réyal ba nga xamee ne danañ ko gis yéen a gis boo defee boo seetloo texte bi fi ne buy gën a gudd rek du si xaje da ngay gis ne fii ni forme bi dafay am ay traits yu xonq waaye fi ne bu ma ko wañwaatee nii tuuti ba mu xaj yi da ngay gis ne problème dañ na boo xoolee problème dañ na fi ne intégration bi dama ci bind may taxaw ci kaw nii ignoré bu mu de gi intégration bi am naa ne ko defee boo yaat leen nii allez page nii laa ko bëggee samedi le 9 6e à 19 à Ndam exemple à Ndam près de l'école Al-Azhar école Al-Azhar de Serigne Mourtada exemple à partir de 10 heures jusqu'à kañ jusqu'à 11 heures 1 heure contact nga def sa numéro bu defee nag lii information la yoo xam ne kii ñëw moom du am benn lu muy réer ndaxte wax dëgg yàlla mboom li nga ko waroon wax nga ko ci annonce bi vraiment annonce bi bu fekkee ne ni mu mel ni ci forme naa ko bàyyi nii wala mën naa ko changé ça dépend ci ni nga ko bëggee yaa ngi changé yëpp ay façon la yoo xam ne day bëgg ak sama morom man naa tànn bi exemple comme ni nga ko defoon léegi rek ci bi ñuy def pour suñu boulangerie bi wala ak suñu ayit bi ma ñëw insérer ay photo yoo xam ne dafay wane ne maanaam ci lan lay yëngu nga xamee ne maanaam dafay xam ne man automatiquement ki xamul dara dafay xam ne kii kat ci wàllum lu ñuy lekk lay jël ma ñëw jël fii exemple restaurant bi mu baaxoo jël fii yoo xam ne ñi sax yoo xam ne koy soxla ma wàññi ko taay bi ma wàññi ma teg ko nii exemple yaa ngi gis comme ni ko defoon li wala neexee ñu sélectionné yu bari di jëlandoo waaw boo ñu neexee it mën nañoo def benn par benn mooy def ko benn par benn wàññi kii yaa ngi gis toujours rek nga xool su fekkee ne aajo woon na lu ñuy naan maanaam jël li ñuy naan exemple mooy jël ay boisson exemple ma jël bii ak bii yaa ngi seere ba mu indi ma ñaar yëpp mën naa ko wàññi ma wàññee ko doon ko wàññiwaat yooyu teg sama tuur ci seen kaw bés ci kaw page bi nii ki digg nii nag pour placer ko nii dugal fii placer ko nii yéen a gis lan moo ci des ma nga ne souvent daana gis annonce yi dañu def kuy def lu aju wàllum li ñuy jaay ak lu ñuy jënd da ngay def ay prix yoo xam ne pour wane da ngay wàññi wala boog gratuit la doon pour clients yi ñëw bu fekkee ne ñoo sant jaxate moom buñ gisee ne dafa nekk gratuit dañ ciy sawar ndax buñ ñëwee mën a lekk waaye buñ gisee nag moom bu defoo benn prix moom dana xaw a taayaloo waaye nag toujours nag bis mu njëkk moom war nga def jàppalal koo xamee ne pour am attirer say clients ma ñëw ci insérer boo neexee fi nga jël fi annonce gis nga fii nga jël fi annonce yi fii yaa xam bu la ci neex exemple ci nii yëpp ma jël fii nangam % yi fii exemple fii bi yaa ngi gis yooyu fii te ko nii yaa ngi gis mooy kii mooy 0% def mën naa ko changer def ko lan def ko mooy mooy 70% mooy 70% exemple
yaa ngi gis mooy 110%. bu la neexee def forme bi ngay indi dafa def mooy 110%. mën naa ñëw ci format fii ma ñëw ci forme jël fi comme yi nga xam ne moom dañu ko faral di utiliser moom it di ko def 100% yi comme bii exemple fii tamit naa fa lan moyen moyen 70 moyen 70%. waa ko réel comme nu fee réyee boo neex nga def boo neex nga def yu bëri ça dépend ci ni nga ko sentiree dafay nga réel ko ba bu sant jaxte bu ko séenee rek daan fii tey dañ fay wàññi woon fi am kuy lekk mu bu àggee nga daal di wille mën a def couleur bu ràññeeku yaa xam ba gis nga xam ne moom day sawarloo nit ñi yaa ngi comme nii ma bàyyi nii bii nag bu fekkee ne ba nga ko dindi nga dindi ko neex nga bàyyi ko noonu ça dépend ci li nga xam ne noonu nga ko bëggee yëpp ay façon yoo xam ne mën boo neexee sax mën naa ko dindi bu defee dindi ko nii daa jël bi mooy 70% bi fii teg ko nii ci kaw ngir mu fees ba nga xamee ne ku ko seen da nga xam ne ak wàññi la danañ gis wàññi la bu baax a baax bu fekkee ne mën naa wàññi forme bi mu gën a ndaw waaye mbind bi dafa xaw a dafa nëbbatu naa ko session waat ba wàññiwaat tuuti taay bi rek nga xam ne dafay feeñ comme nii naa ko bàyyi nii léegi boo nee forme bi nii nga ko wàcce nii ngir mu bañ a am ak benn rapport ak pourcent yi ba yàq ba kenn du ko gis réew ko exemple nii baax na waaye ma ñëwaat ci sama page ma ñëwaat fan ci création de page xool fi benn couleur yaa ngi fi yëpp façon couleur yoo xam ne benn bokk ak su morom bu la neex nga ñëw ci autour fii tànn di ñëw benn bicolore nga tànn fi ñaari couleur yoo xam ne moo nga bëgg ça dépend ok wala yi neexut tamit mën ngaa dem ci li ñuy woowe autour voilà nga teg ci texture waaw nga dem ci motif wala image wala teinte yi ça dépend ci ni nga xamee ne noonu nga ko bëggee yëpp ay façon yoo xam ne benn bokk ci ak sa morom bu fekkee na nga ko pare pour tirer ko ci ay kayit kon boo da nga koy tirer ci ay kayit nga xam ne dafa nekk A5 tax mën nañu tànnoon bu fekkee na nga ko bëgg a envoyé ci réseaux sociaux yi rek mu nekk forme boo xamee ne daanaka moom foo ko bëgg a envoyé mën nga ko envoyé dafay yëpp mbir la yoo xam benn bu ci nekk rek daanaka boo xoolee leeral nañ ko bi ñuy nekk ci fële ca wut ba wala daanaka du jëlaat ñuy def ay détails ndax tam ñu xoolee barre titre fii composition moo ci nekk bu fekkee ne centre tur yi règle yi moo nekk nii page yi nii def solo ay navigation lay doon nii rangero fii mooy barre de défilement bi moo bëggee dem côté bii nii wala mu bëgg a wàcc ni la wàccee yaa ngi gis mën a wàcc ni mu yéeg bu bëggee yéegaat ni ci kaw dafay fii mooy zone travail bi yëpp ay mbir la yoo xam ne moom it wax dëgg yàlla leeral nañ ko bu baax a baax ci Microsoft Word te bu ñu ñëw fii toujours rek ñun dañuy jàpp suñu xel ni rek xëy na maîtriser nga ko moo la daanaka yenn détails yi yenn yi duñ ci dugg bu la neex fekkoon aajo nañ tableau am nañ ko fii bu fekkee ne sax image bi ñu ko insérer la nga bañ a déplacé wu fii dañuy dimbali bari na fi ay liggéey yoo xam ne yëpp wax dëgg yàlla bu ñu àggee ci Microsoft Word ba ci vidéo yi leeral nañ ko ci yu bari bari wala ku am mbind mi nañ ko ci ay wolof pour képp ko soxla na ko rek mooy Word bi yaakaar naa pare woon na moom Word wolof bi xanaa publicité bi it bind nañ ko wolof toujours rek maanaam koo xam ne am nga ci lenn loo ci soxla rek ba ñu jokkoo incha allah daal na ci jox ay rab arrangement yoo xam ne envoyé ko nga mën koo gën a utiliser mën cee bu fekkee fii ñu bind lan espace pour image réserve image bu neexee fii nii fekk na nga soxla image boo xam ne wóor na leen da nga ko indi mën naa def espace image réservé en attendant ma liggéey li may liggéey heure bu ma soxlawaatee dama ñëw ci fii rek daal di ñëw fii daal def image fii mu nekk fii gis nga mooy nekk moo nekk sans dépassé ni nga ko bëggee wala yu ni mel bu dee yaakaar naa bu fekkee ne fàttewuñ dara loo xam ne gis nañ am na solo ak yu ni mel kon daal ci publisher de moom publication dëgg yàlla da cee efficace lool ba macha allah bu ko defee moom kii liggéey moom mooy xool ba gis li nga xam ne wax dëgg yàlla gis nañu loolu neex na ko mën cee liggéey li muy liggéey
dafay nag muy bu ñu la wanee yoon yi wañ la fi ñu jaaree ba defar mbind ba mu rafet rek li ci des nag maanaam ci xereñu kiy jàng ak ci xereñu kii liggéey ci lay defee ba liggéey ci loo xam ne wax dëgg fi yàlla nit ñi sax mën naa am umu sax mën ko def ñu leen ciy ñaanal mu yomb ci yéen dëgg yàlla lii rek lañ amoon ci liñ leen wax ci publisher bi application bu yaatu la toujours rek comme ni ñu ko waxee ci Microsoft Word bu yaatu na yaatuwaay boo xamee ne élève moom toujours rek dañ ko jox ay quelques caabi yoo xam ne da ci jaaree ngir mën ci liggéey waaye nag clé yëpp moom muñ ko jox maanaam dañ ko jox li yenn yi rek bu defee moom ci góorgóorlu boppam ak ci farlu boppam ci la demee ba découvert ci yeneen yoo xam ne wax dëgg yàlla waxuñ ko te am na yooyu mu ciy découvert yenn yi mën nañ ko xam yenn yi mën nañ ko bañ a xam ça dépend ci ni muy demee kon ñu leen di jégalu bu baax a baax wax dëgg yàlla ci lépp loo xamee ne wax nañ ko tam demewul noonu wala boog ñu jum ci wala boog ñu gaaw ci wala boog ñu wax ci loo xamee ne buut nag ni ñu ko bëggee woon ci mu xaw a yàq loolu lépp ñu ngi ciy tub bu baax ndax nekkuloon suñu jubluwaay li nekkul suñu jubluwaay mooy ñu jariñ leen te yàlla tax di bokk yéen ñu xam loolu rek moo ne ko jubluwaay bi di ñaan yàlla ngeen jariñ su baax ci bàkk suñu Tuubaa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu إلي جميعنا الصراط المستقيم وبسعيد كلنا بلا سقيم لك الخطاب يا قريب يا مجيد يا من به لا تغني خير مجيد هب لي وللذين خاتانهم يا